الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. ñu duppee ko ci téere bu ñuy wax tasawudu sixaari muy firi wala muy tekki yóbbul ndaw ñi wala ma ne texeg ndaw ñi ci tout tànk bu ko jàng te di ko jëfee. bayit bi mu ngi wax yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wastaxilu bil huloomi mu ne yéen ndaw ñi bu leen di soxlawoo lu dul ak njub wastaxilu mu ne na ngeen soxlawoo bil huloomi ci mokkal pastaxilu na ngeen soxlawoo bil xif ci mokkal wa tilaawa ak jàng mu ne wattandi bu majaalisa si xaawa ñu teewlu baat boobu bu baax a baax a baax wattandi bu majaalisa si xaawa mu ne na ngeen wattandiku ci jotaay ñuy wax jotaay waaye texee bii kon ñun mën nañu wax alhamdulilah bi ñu yàlla may ñu nekk ay tuut tànk teel a dëgmal lu baax mu mel ne ndaw dara waru ko du dëgmal lu baax ndax li nga mën a def ci sa ndaw mënoo koo def ci benn xaay daal di jaamu ilahu daa jëme ci ak njub mu ne bu leen di taqool ku nga xam ne yitteem yëpp jëmewu ko ci lu dul jaamu yàlla ñu sant yàlla baax foofu it mu mel ni jamono ji ñu toll muy période décembre ndaw yu bari ñu ngi dëgmal la nga xam ne du ma ne lu xaraam la waaye mënulu leen a apporter dara lu nga xam ne lu leen jëmale seen borom la wala lu yokk seen jaamu yàlla ñu sant yàlla bu baax foofu kon fa kullu man képp ko nga xam ne ba dara gaawantu na waxta si xaari waxtum ndawam istara dina noppaliku waxta kibaari waxtu magam mu ne képp ku nga xam ne gaawantu na waxtum ndawam moo xam mu dëgmal ko ci jaamu yàlla nag xeet bu bari la ndax julli bokk na ci jaamu yàlla jàng alxuraan bokk na ci jaamu yàlla durus ay xasaayit bokk na ci jaamu yàlla mu mel ni même sarax yi ñuy saraxe sax bokk na ci jaamu yàlla mu ne képp ku nga xam ne def nga loo ci sa ndaw boo nekkee mag dina waxtu mbagam wamanta daaraaka mu mel ni wamanta daaraaka képp ku nga xam ne ku bëgg a dab dapaat allazi la nga xam ne xatt faata rawar na ko mel laxaa ci neen mu ne waxam ma te mu bëgg a nekkal aw xaataa waxtu wa mu ne képp ku nga xam ne waxtum ndawam raw na ko wala mu def leen ci lu safaanu ci waxtum ndawam pour mu bëgg koo dab dabaata loolu la bëgg a indi ci bayit bi taw bati mu ne ci tuub mooy nekk lu njëkk bi taw bati ci tuub wa iqibaari ak jàng ilallaahi jëmee ko ci yàlla faza danañ ko jéggal biir kamaali ci ak motale mu mel ni kàddu yi nekk na kàddu yu mu mel ni téere bi daal liñ ci bëggoon a wax yëpp yéene gi moo ëpp loolu waaye dafa nekk lu nga xam ne mun ñu ko woon a ñàkk a wax ci jotaay yu mel nii ñun ñëpp ñu maase doon ay ndaw doo teel a bëgg lu baax kon ñu ngi wàcc foofu kàddu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di am mbégte loolu ci kontaan ak contentement ci dajale bi ngeen xam ne def ngeen ko tey muy wuyu si ngeen ñu soxna Daba Muntaxa macha allah kàddu yi am na njariñ lool te defe naa ne kàddu yi war a jëfe la donte nekkuñu ci yoon boo xam ne yomb na wala yoon boo xam ne yoon bu jub la ndax yoonu njub moom yomb dañ ñaan yàlla gën ñu cee saxaar rek barkeb Cheikh Mouhamadou Muntaxa ñi ñëw nga xam ne bayit bi ñu ngi tuddee jawaab soxna Penda Diop di ci wax li nga xam ne mooy melokaan yi soxna ak ni mu war a comportement ak borom këram soxna ji Penda Diop nag buñ ko déggee xel mi yëpp dem ci Serigne Touba Xaadim Rasul ki nga xam ne daanaka jamono gi moom la ñëpp jox gëm-gëm ak yaakaar donte maasoowul nag mais fa lay mujj incha allahu bayit bii ba mu koy bindi mu ngi koy bind benn taalibe bu tudd soxna Penda Diop macha allah doonoon soxna soo xam ne gu nangoon jaamu yàlla la macha allah bés ñëw nag ñu di ko jox ñu koy may borom kër mu ne sëñ bi ana lan nga may yebee sëñ bi ne ko du ma la yebee ay ndab du ma la yebee ay yére waaye daan la yebee loo xam ne fépp foo ko jëfandikoo rek incha allahu rabbi di nga fa am ndam kon nag ñaan nañ yàlla ëllëg ñu doon ci soxna boobu ci doo bokk ci soxna yooyu nga xam ne ëllëg fu ñu sëy yi diñ fa am ndam te yàlla nañu ko saa borom defara barkeb al muntaxa mu ne ko xalayki maa ngi lay dénk bi sabri ci ak muñ wa taqwa rabbuka ak ragal sa borom fii sirri ci li nëbbu
wal jëhri ci lu feeñ fa yaxfira soo ko defee des na la jéggal la ci ñeel mu ne ko maa ngi lay dénk ci la nga xam ne muñ nga gu ànd ragal sa borom parce que muñ kat dangay ànd ragal sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ soxna day muñal borom këram ci lu nëbb ak ci lu feeñ ndax boo ko defee kat des nañ la ñeel gi nag ñu ngi koy indee ci nga xam ne tey jii boo amoon yar ak taalibe say mbokk borom kër ñëw seet sa borom kër buñ fi ñëwoon ba toog nga am yar ak taalibe bu ñëwee kat des nañ la ñeel loolu macha allah mënu ko duu mi saxal xalaa tawbati ci ak tuub bitixa ak muñ lu nit parfois di nga ko romb sax mu xool la xool boo xam ne neexu la mën nga ko baal ma àq ñu ngi koy xeeb nag moo bu gàtt ñu ngi koy xeeb mais noonu la amee solo mu ne ko wala tamit lii ni nga saako wali si waara saa du dut ak njub nañu fexee doon ci jéem a jug ci yoon bu nga xam ne mooy siraatal mustaqim mooy yoon bu njub mu ne ko wala duumi mu ne ko saxala ala xumuuli ci ak giim nag mi ngi firndeel comme tey jii boo toggoon ci loolu ci lakk ci boo toggoon ci këriñ nga gëmm day mel ni lu gëmm la mais gëmmul xale yaa ngi ci biir noonu mooy jikkoy soxna nit bu wane sa wextaan del maasu ak ñëpp di wàcce sa bopp muy gone ji ndaw mënu ko te maa ngi mënu ko budlu xool sawtaki mënu ko ni nga suufeel sawtaki say kàddu dëxëran jiru jomona tuskar yi des na la cant soxna kàddoom dafa war di wàcc ci suuf baatam xaaro la war lu jëm kaw tey jii kat bu muñ amoon borom kër nga ñëw ni ko gaz bi nangam ñëpp di ko dégg loolu sutura ñëwul ba ci suuf nga ne ko nijaay wala sang bi lii bi kat jeex na nga lijjanti ko solution am ku ne dem ba kenn du la xamal dara loolu mooy jikkoy soxna mu ne ko laa tanzuri bul di xool maa dumti ci lu dul la nga xam ne xayatan daganam ñeel na mu ne ko bul di xool ci lu dul xam ne daganam ñeel na loolu boo ko déggee mi ngi firndeel ni ka tey mënuma gis soxna Daba mi am yére bii rek ma ni par la force dinaa ko am déedéet loolu jikkoy soxna dangay xool li nga xam ne moom la sa doole attan li nga xam ne moom la sa borom kër mën nga doxee noonu bu dee dangay dem ci mbooloo comme ma joxe benn exemple jànguma alxuraan xamuma gis naa Daba jàng ma ni Daba mii kat yor na téere macha allah dama ko daak bàyyi ma gàddu téere ni moom loolu amul njariñ balaa caat nga ni ko diw mii man de lii wax dëgg yàlla ñeel na ma lool Soxna Daba waxal ma lii ma xam ngir boo ci jaruñu tey ngir jaruñu àddina ak alaxira mu ne ko was biti ni ngay sax a sukkuuta noppi wata sa buura ak muñ lu mu ne ko jigéen dangay soxla dangay c'est comme ça ba tey say kàddu dafay suufe wajtani bii na ngay maytu nag alxiibata jëw doon na loo xam ne jamono gi lu ñu mën a tardeel rek jëw moo ñu tardeel surtout ñun soxna yi damay toog ànd ak ki xool diw xool kii la mu sol yére ba bul ko di gën sa yónnee aussi ku doon bind sa bopp doo ñaaw ku doon may sa bopp doo ñàkk kon nañ bàyyi xel ku nekk na nga mel yàlla moo la ko bindee defuma kii nangam kii gënuma li taxa nit di gën ci nit ci xol ba la nekk muy lan bëgg yàlla bëgg Seydina Muhammad bëgg Serigne Touba xasidam ak njaboot yi képp lu dul loolu xol bu rafet gisuma ko ci àddina kon yàlla nañu ko yàlla saxal mu ne ko waas bit yi ni ngay mu ne ko wajtani bi ni ngay sax wajtani bi ak kaasi ba wax ju dul dëgg wariyaa ak ngistal mooy li mënoo wax sànq gis naa kii am xew ma jox ko nangam wër ko fépp wax ko amul njariñ gàddu naa téere bi dox ci mbedd mi gàddu xawma ci dara amul njariñ balaa caa nga dem gëstu ko ba xam lan lañ siy wax wala nga juba ak néewi jëf wa sumaati ndéggatal wa bax na ak bañal nag buñ ko déggee boo gis nit koo gis rek di am ci moom sikka comme ni ma wax nii sànq rek ba ci tuut tànk yi sax boo gisee def ko comme sa morom wàcc sa bopp ndax dara gënu ko ci àddina nga romb nit mun la kii sama xarit la dafa wàcce boppam macha allah dafa doon loo xam ne lu rafet la parce que nit mënoo nekk ci ay mbooloo ay sa bopp dafa ne ku nekk yaa fii kenn gënul kenn comme lu ma waxoon sànq fii kenn gënul kenn ñun ñëpp ñoo yem bokku maasoo lay taxa gën nit lay taxa nit di gën moroomam ca xol la nekk muy xol bu laab mu ne ko wala tarumi bul di dégg tàngatallaahi ci ndigalu yàlla bilaa tàngati zawjati ci lu dul toog sa ndigali boroom kër
jigéen dafay topp ndigalu boroom kër jigéen dafay topp ndigalu boroom kër jigéen dafay topp ndigalu boroom këram waaye nag li wax ñi naan topp ndigalu boroom kër ka aji ragal yàlla mu kawe ndaxte kat doo ma fekk ma sol sama colin macha allah bu yiw nga def ma soxna xëy bëgguma koo similoo déedéet c'est xaraam loolu boo leen ci àndee yéen ñaa yéene bokk bàkkaar ba topp ndigalu boroom kër nag mi ngi demee ci nga xam ne gis naa am naa sama soxna mu sol li nga xam ne jaadoo ma bëgg ko changé loo wala nga ko jugal def waxti julli mu dem loolu mooy ci topp ndigalu boroom kër ci dudul werante waaye jigéen joo xam ne koo xam ne mel ni man rek boo nee ko guy ga mu ne Dakar ya à chaque fois même dëgg sa kaw nañ koy méttundi ko bu baax a baax te mu ne ko nga xam ne kat ngërëmal boroom kër ngërëmal soxna mi ngi ci tànki boroom këram ci dudul topp mun ko saxfirullah mun ko ni nga xam ni kat saa bu boroom kër gërëmee soxnaam yàlla gërëm soxna soosu waaye nag saa bu boroom kër gërëmu soxnaam ba abadan yàlla du ko mus a gërëm kon yàlla nañ ci yàlla musal soxna yi ma leen dellu di leen dénkaan donte ñun sax nekkuñu ci yoon bi nga xam ne moo gën a tegu ci yoon bi déedéet ndax yoon bu baax yombul ay ndaw lañ ci jaamu yàlla lañ toll à l'âge de 18 ans ba 30 ans ku ko weesu loo defati yow la neex kon nañ jéem a profité fii def ci suñu kant lay kattan def suñu lépp muy yàlla àdduna bi jeex na ba noppi de wallahi régime àdduna bi jeex na ba noppi nañ tiim lekk naan andi wuñu fi sol bu mu rafet andi wuñu fi dugg andi wuñu fi étage yu kawe andi wuñu fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon loolu mooy nu jig leneen jigunu ñun soxna yëpp ñu ngi leen nuyu leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne ku ne xam na ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund dina mos dee ñu bëggoon cee sànni nag ay kàddu yu néew jëf ju baax mata yóbbee ci bàmmeel waaye daraja ki taara ki dooma ki alal ay yéen waay gëm yàlla yu buur bi de yéen li fàttali mën a jariñ déglu leen ko de yéen mani li fàttali mën a jariñ déglu leen ko de yéen kàddu dëgg gii di ñëw ngir ngeen mën koo waajal laata réccu di ñëw ndax lu dund yàgg-yàgg dee dina ko seen te wii di duniyaa yàgge-yàgg jaari bàmmeel ma ne te wii di duniyaa yàgge-yàgg jaari bàmmeel yoon yi bari na waaye bunt bi benn la daraja yi wuute na waaye tur wi wenn la te baadoola ak buur ñoo koy bokk te moo di néew dee mappkatu bànneex taskatu kër taskatu mbooloo daankatu mbër dee gan gu dul fausse rendez-vous te du tardé heure du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur ma ne du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur te nit ku ne bis dina ñëw mu gane la te loo ko berneel lu dut sagru mu gàntu la te bis ba bu ñëwee xamul kenn mbaa ku naan bàyyil ma wutu la xamul tamit ndaw suy matu mbaalam yor sax xale la seef la wala buur la du tee mu tër la ci suuf loo doon gaynde bu bis ba ñëwee nga doon xaruuf alal ju bari daraja lu yàgg-yàgg mu des ginnaaw dund gi du wéy te naan ñu sul ko gaaw ñu jooy la ñaari fan ñetteel ba ñépp fàtte la dund gi di wéy xarit yépp tàggu la soxna ya xëy makiyaasu ngir seeti keneen te naan demam gii du tax dund gi neen cey njël benn guddik bàmmeel moo ko tiis lëndëm te xat boole cak tàngooru suuf mani cey njël benn guddik bàmmeel moo ko tiis lëndëm te xat boole cak tàngooru suuf bàmmeel ba wéet ngir ku nekk ak jëfam mu baax wala mu bon ku nekk ak jëfam bisub keroog la nit di gis munkar ak nakiir ak seen mbal doy dis kuñ ko dóor nga weesu miir bisub keroog la nit di xam fanay këram ndax àjjanay xéewal ya buur yàlla gërëm wala kërug safaan gu ñuul ga buur yàlla taal ci 3 junniy at ca xabru ba yonel ba xool bisub keroog la nit di gis munkar ak nakiir ak seeni mbal doy diis kuñ ko dóor nga weesu miir salaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi nuyu naa leen maa ngi nuyu ñu tëj jotaay bi yëpp man moom wax dëgg yàlla mu ma wax si mbooloo wante tey damaa kontaan sama xol dafa sedd
jotaay biir yàlla xam ne ni tewe gi ma ko tewee damaa dooleeku ci lu baree bare wóor na sëñ Fall Mbàkke man de ndaw ñii dama leen a faa wóor na yàlla ñii dama leen def sama biir xol damay ñaan suñu borom man de ma sañoon ñu mel ni di lay xamanteel wóor na yàlla ndax nee nañ su la bu la baax tewee da ngay seet ku baax nga ànd ak moom ndax ñii boo àndee ñoom lu baax da ngay yokku rek ca kaw ca kanam rek man la wax dëgg yàlla yàggumaa xamante ak ñoom koroog fan yi xanaa dimanche bi ñu amee ay ñaw ñu boole ma ak ñoom maam Jaara Géey mi nga xamante ne man sama doom ju baax jee ak soxna may ñoom boole ma ak ñoom ñëw fa ma ñawal leen ci laa leen doog a gis ni sax ba tey xamante ma ñoom sax bu baax wante daal xam naa ni li ma gis fii moom wax dëgg yàlla dal na sama xel xam naa ni daal kontaan naa trop si ñoom mënu maa sax wax wóor na yàlla sama xol dafa sedd di ñaan suñu borom rek mu sàmm leen ndax li ñuy def nii jamono ji dafa jafe trop te fi mu ne nii jamono ji yàqu na yoon yi mën a fakkastal nit bari na seytaane yaa ngi lépp a ngi fi seytaane daanaka àddina bi yàqu na kuy def lu baax sax pour ñu bàyyi la ci sa conscience tranquille sax jafe na il faut que ñu lay jéem a fakkastal ak naan la waaye yow kañ nga muur yow lu bu ñu jommal léeg la wante gisuma lu mën a wax bu leen découragé jàpp leen ne li ngeen nekk moo njëkk te mooy mujj li ngeen nekk du ngeen ko réccu mukk moo njëkk te mooy mujj yaa ne sëñ Tuubaa taxaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp tey macha allah di rafetlu jotaay bi nag loolu moom parce que wax ngeen ko ak kàddu yi fi jot a rot tamit teewlu nañ ko macha allah lii de moom dañuy sant yàlla bu baax di leen sant yéen soxna yi aussi parce que ñu ngi ci mois de décembre comme ni ko soxna dafa waxee mu di mois boo xam ne ñu ci bari ñoom lenn mooy seen yitte ni ñuy feetoo année bii nii fin d'année bi yéen nag ngeen ni doo leen ko feetee lu dut jotaay bii nii mu nekk jotaay boo xam ne macha allah tey suba ñëw nañ fi wàcce nañ fi kaamil aussi ngoon gi tamit ngeen ni doo leen bàyyi wàcce kaamil continuer di durus ci xasida yi macha allah kon duñ def lu di leen sant di leen ñaanal yàlla taxawu leen xam-xam bi gën a yokk tamit macha allah aussi tamit yàlla aar leen parce que di leen ñaax tamit ngeen gën a góorgóorlu lii bañ cee jug parce que yéen ay référence ngeen da ngeen nekk ay soxna yoo xam ne mën naa ni da ngeen dafa raar ci jamono ji kon ay référence ngeen te bu leen jug tamit di képp koo leen toogal wala yeneen soxna yi ngeen di waxtaan ak ñoom aussi di leen convaincre ñu ñëw ci yoon bi am na ñoo xam ne dañoo mën naa ni dañoo réer wala réeruñu mais dañoo ñàkk ku ñu waxtaanal mais buñ doon toog ak genre yu mel nii ñoom danañ bàyyi lépp lu ñu kii parce que jamono ji déegi dafa gaaw lool ndax man mii di wax ak yéen sax xawma après nu may ba xam suba dana ma fekk kon nañ jéem a def suñu yitte jël suñu yitte lépp jox ko ki ñu bind muy borom bi après bu ñu weesoo ci lool nag ñu nekk ci mbirum sëñ bi wax nag yombul nag moo tax mais maa ngi leen di jaajëfal di leen sant yéen ñëpp macha allah.